Avec le stress du travail, des enfants, des travaux ménagers, il est difficile d'avoir une vraie intimité dans son couple. C'est difficile. La fatigue n'aide pas du tout. J'en arrive même à appréhender les moments d'intimité. Aucun désir. Bon, li ma doon wax sànq rek, le travail, il a bon dos, même en Occident fii loolu laay wax sama client yi. Le travail a bon dos. OK? C'est sûr, il y a un stress lié au travail. C'est sûr, il y a une anxiété de performance liée au travail. Mais il faut se trouver des moments de couple. ñu ci bëri ci ñun bu ñu xasee ba commencé am ay doom, on ne vit plus. On ne vit que pour les enfants. Malheureusement, on pense que c'est la meilleure des façons de faire. Parce que ku ci nekk ci ñun da ngay bëgg am une bonne conscience d'être un bon père ou une bonne mère. yaakaar nga ne benn moment bu ndaw boo jëlal sa bopp rek wala ngeen jël ko en terme de couple rek bàyyi xale yi rek da nga koy dund comme yow si tu n'étais pas un bon père ou si tu n'étais pas une bonne mère. Alors que li ñuy fàtte mooy pour ngeen mën a nekk de bons parents, il faut ngeen mën a nekk déjà individuellement bien avec vous-même, mais ngeen mën a am aussi des moments de couple. Combien de couples tey ñoo am ay doom am des moments d'intimité? Combien? ñu ci bëri ci ñun bu ñu nekkee en couple dañuy fàtte suñu bopp. Bu ñu amee ay doom dañuy fàtte suñu bopp. Et tu le dis souvent, dama koy dégg ci ñenn ñi, je ne vis que pour mes enfants. loolu nag li muy indi mooy bëri na ci ñun ñoo xam ne bu xale yi melee ni ñu bëggul woon ñu mel ñun dañuy mujj di leen culpabiliser ñoom. li ma daj ci yow, j'ai sacrifié ma vie pour toi, j'ai fait ci, j'ai fait ça. OK? Parce que tu attendais un retour d'investissement. Nañu bàyyi xel ci ne dañu am une responsabilité de prendre soin de nous-mêmes. Dañu am une responsabilité d'équilibre de couple. Si le couple n'est pas équilibré, la famille ne peut pas être équilibrée. Mais si toi, en tant que personne, tu n'es pas équilibré, le couple ne peut pas être équilibré. Donc, pensons à nous. Ce n'est pas être égoïste. Il faut que nous organisions, surtout en temps de confinement, out leen des moments yoo xam ne di ngeen mën a am seen moment personnel yéen yoo xam ne soit da ngeen di dem defi ji benn sport, soit da ngeen di déglu seen musique, soit da ngeen di def lii da ngeen di def lële, mais ngi loo xam ne seen propre intimité la yéen seen bopp. Góor ñi aussi ngeen am ko seen bopp yéen, ngeen am aussi des moments de couple, ngeen am des moments de famille. Bu ci manqué rek problème day posé wu. Bu ci manqué rek problème day posé wu. Donc il faut penser à soi. D'abord, il faut se créer un équilibre, il faut se créer une routine. C'est extrêmement important, surtout en situation de confinement. Beneen affaire bi aussi mooy faaw ñu def attention aux écrans. Le temps qu'on passe aux écrans. Parce que en situation de confinement, c'est vrai que ñun góor ñi nga xam ne dañu bëgg télé yenn saa yi ay match ay lii ay lële, c'est sûr que maintenant championnat yëpp tëj nañu sax waaye ñenn ñu bëri ils vont passer plus de temps ci écran yi plutôt que de prendre soin d'eux-mêmes et de prendre soin de leur environnement. Malheureusement Aminata, célibataires yi ñoom il faudrait juste que ñu créer une routine, créer disons des moments, parce que célibataires yi aussi am nañu ay gars wala am nañu ay copains wala am nañu ay copines donc situation bi moom bàyyiwul kenn mais il faut essayer de se recréer, moi ce que j'appellerais une normalité dans l'anormalité qu'on est en train de vivre. C'est extrêmement important. Moi-même mère célibataire, et j'ai du mal à lui présenter un ami de peur que ça marche et de peur d'amener un autre gars. Waaw yow Amina li nga wax nii c'est une souffrance aussi pour beaucoup de mères célibataires et de pères célibataires, des monoparentales. Monoparentalité, c'est un gros défi. Lu ci bëri te loolu bu ngeen ko seetloo la plupart des femmes xam naa ne bëri na ci yéen ñoo xam ne ñu ngi koy dund. Sunu yaay yi malheureusement, parce que paa yi amuñu problème boobu ci sunu société, mais suñu yaay yi malheureusement bu fi paa bi jógee lu ci bëri doom yu mag yi dañuy xoj meer yi duñu mënati am beneen jëkkër. Loolu c'est une grosse souffrance pour certaines de nos mamans yi nga xam ne elles ne sont pas encore très vieilles
elles ont besoin de reconstruire une vie mais seen doom yu mag yi par jalousie dañ leen di fàtte féetee leen foo xam ne yàlla féeteewu leen fa ne leen benn paa du fi dugaat ci kër gi doo fi amati relation ak benn paa te malheureusement buñ ko seetloo lu ci bëri doom yu góor yi nag ñoo koy def lu ci bëri doom yu góor yi ñoo koy def et c'est très explicable doom yu góor yi ñoo koy def malheureusement mais en même temps aussi égoïsme def ci nekk parce que ñi koy def ñoom ils ont leur propre vie de couple mais jàpp nañ ne daal mère bi seen propriété la waratul refaire sa vie la plupart du temps quand on est parent seul quand on est parent monoparental on vit dans la peur d'amener une autre personne dans notre vie en pensant à l'autre personne qui est déjà dans notre vie muy sunu doom mais c'est qui est au volant de notre vie? Si notre vie est une voiture, c'est qui est au volant? C'est qui décide du chemin qu'on va prendre? Maintenant, on peut choisir. Loolu nag ku ci nekk yaa koy choisir. On peut choisir de donner le volant de sa voiture à quelqu'un. waaye bu defee accident sa responsabilité la de parce que yow yaa ko jox sa volant voiture. C'est nous qui devons être au volant de notre voiture. Inconsciemment, oui, je comprends, inconsciemment, ça reste, mais c'est un gros travail à faire. Maintenant, nous aussi, on ne fait pas le temps du deuil et de la reconstruction après une séparation, voilà, après une perte. Malheureusement, on tourne autour du cercle vicieux du déni, de la colère, de la tristesse. Ci cercle vicieux boobu la ñuy nekk di tourner ñu ci bëri ci ñun quand on est en situation de divorce wala en situation de perte d'un conjoint ou d'une conjointe du ñu jël temps wu def le deuil et la reconstruction parce que su ma jëlee analogie bi ma jël sànq dafa mel ni da nga embarqué woon kenn ci sa voiture ngeen jékki-jékki dugg ci un ravin kooku disparaître yow tu ne prends pas le temps de sortir ta voiture de ce ravin là pour embarquer une autre personne. am na ci ñoo xam ne aussi s'il y a un divorce difficile ou une perte difficile ils vont se précipiter à rentrer dans une autre situation de couple pensant qu'ils peuvent combler le vide. Malheureusement, au bout de quelques mois ou au bout de la lune de miel, ils se rendent compte de la triste réalité. Ça veut dire que la nouvelle personne, c'est pas sa responsabilité de combler ce vide-là. Elle ne peut même pas combler ce vide-là. Ce vide-là, c'est notre responsabilité à nous de le combler. Donc, notre bonheur et notre malheur ne dépendent de personne d'autre que de nous-mêmes d'abord à la base. Maintenant, quand on est en souffrance, on a tendance à chercher des boucs émissaires. C'est très facile, très souvent, quand on est dans une posture de victime, de pointer du doigt les autres. Parce que ça nous déresponsabilise. Et c'est très confortable de se déresponsabiliser, souvent. C'est très confortable. Donc, Aminata Mounelan, parfois également, on est dans le déni et ne pas faire le deuil de la relation à l'enfant. Définitivement. Donc, loolu yëpp mi ngi ci